jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan lay farata nga matale la cey sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan say kàddu it rafetalal sa jaamu gi na nga matal saw yaramit nang ko yiwal ci barke weeru Ramadan. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah. guddik fukkeel ak juróom-ñeent ku ci julli juróom-benn rakkaan lu ci ne ginnaaw faatiha xul huwa allahu ahad juróom-ñaari yoon googu julli ak payam moo di àjjana te ku ko def yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal te bu ñaane aajoom yàlla dana ko fayal te seytaane da koy daw te faaw dana dee yàlla ak ngëm te kuréel ba njëkk a tàbbi àjjana ca lay bokk yàlla nangul leen asalaamaaleykum. waaye nag di tàllal loxo ëllul quraanul karim képp koo xam ne daara ñor na ko alxuraan ñor na ko ñoo ngi sàkku sa doole sa ñàkk ci liggéey bii moo xam aide matériel la wala financière ana doomi daara yi ana ñi daara defar liggéey baa ngoog sunu objectif daa dina toll ci 10 millions. Vous pouvez y participer via Wave au 77 577 53 77. Pour plus d'informations appelez-nous sur ce même numéro. masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. وبسليمان نوح يونس اليسر وزكريا يحيى bismillah Touba ñu ngi jàpp 5h42 di dog 19h21 Diourbel ñu ngi jàpp 5h43 di dog 19h22 Dakar ñu ngi jàpp 5h48 di dog 19h27 Thiès ñu ngi jàpp 5h46 di dog 19h25 Kaolack Fatick Kaffrine Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h46 di dog 19h23 Sédhiou ñu ngi jàpp 5h37 di dog 19h16 Tamba Kédougou ñu ngi jàpp 5h34 di dog 19h13 Matam Kolda ñu ngi jàpp 5h37 di dog 19h16 Saint-Louis ñu ngi jàpp 5h40 di dog 19h19. jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan lay farata nga matale la cey sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan say kàddu it rafetalal sa jaamu gi na nga matal saw yaramit nang ko yiwal ci barke weeru Ramadan.